salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube Dina 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax jaar leen ñu ñëw tey ci leçon bi ñu war a ànd ci ñi bëgg xam seen tabian wala seen sarax wala seen étoile ban heure lay taxaw ñu war a ñëw tey ci Mor Ndiaye incha allah surtout Demba Njare comme ni mu ko waxee ak Fallou Ka ñu jël ñaari tur yooyu boole waale ci Boubacar li mu waxoon ne moom déggut saraxam yi ci lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche kon loolu moom dafa mel ni mooy waxuma ci benn fan rek loolu xaw na maa jaaxal waaye de toute façon kon Boubacar nga xam ne dinañ ci dellu si incha allah dinañ ci ñëw ci fin wu vidéo bi bu vidéo bi di jeex dinañ la limal sa sarax yooyu nga bàyyi ko xel bu soobee yàlla kon ñu njëkkee ci Mor Ndiaye comme ni mu ko waxe woon ne bindoon na ko Mor Ndiaye la ñuy njëkk a wax kon ñu ne Mor Ndiaye nag Mor tabian bi mu amee Mor Ndiaye surtout Demba Njare comme ni mu ko waxee tabian bi mu amee ndox la étoile mustari la tabian bi mu amee ndox la étoile mustari la moom mu bàyyi ko xel ay saraxam diwlin la ak soow ak suukar diwlin soow suukar yooyu mooy xeetu sarax yi nga xam ne war na ko mën di saraxe moom Mor Ndiaye surtout Demba Njare dina ko mën a dimbali bu baax ak xorom ak guro loolu moo nekk sarax yi nga xam ne bu ko dee sarax dina ko dimbali bu baax incha allah ba ànd ak dogal yàlla ñu wax ko nag heure yi nga xam ne moom la étoile am di taxaw ñu fàttali ñenn léeg-léeg yenn bis yi lu tax duñ ko tudd souvent dañuy bëgg di gagné temps moo tax ñu tuddal la yenn bis rek bàyyi yenn bis yi waaye ñu wax ko rek ne kon moom Mor Ndiaye bu ñu njëkkee jël guddi gi ñu ne dimanche étoile am dafay taxaw 7h bu jant di so bu demee dafay dellu si waat 14h mu bàyyi ko xel moom Mor Ndiaye bu nekkee lundi guddi gi ba tey étoile am dafay ñëw taxaw 23h bu demee dafay dellu si 6h du matin bu dee mardi ci guddi ba tey moom Mor Ndiaye étoile am dafay taxaw 20h bu demee dafay dellu si 3h du matin bu dee mercredi ba tey ci guddi gi étoile am dafay ñëw taxaw moom Mor Ndiaye minuit kon benn yoon boobu lay génn bu dee jeudi ci guddi gi ba tey kon étoile am dafay ñëw taxaw 21h mu bàyyi ko xel bu demee dafay dellu si 4h du matin bu dee vendredi étoile am dafay daal di ñëw taxaw 1h du matin benn yoon boobu lay génn ci guddi gi bu dee samedi dafay daal di ñëw taxaw 1h du matin dafay ñëw taxaw astafurlah 22h laa bëgg a wax de 22h bu demee dafay dellu si waat 5h du matin kon guddi gaa ngi noonu moom Mor Ndiaye surtout Demba Njare comme ni mu ko waxee bu dee nag dimanche bëccëg gi ñu ne kon moom Mor Ndiaye étoile am dafay ñëw taxaw midi benn yoon boobu lay génn dimanche lundi 9h la étoile am di génn bu demee dafay dellu si waat 4h ci ngoon maanaam 16h mardi bëccëg gi étoile am dafay génn 1h kon benn yoon boobu lay génn mardi bi mercredi ba tey bëccëg gi étoile am dafay génn 10h bu demee dafay dellu si waat 17h maanaam 5h ci ngoon mu bàyyi ko xel bu dee jeudi suba si bu jant bi di fenk rek étoile am mooy njëkk a ñëw taxaw maanaam 7h du matin bu demee dafay dellu si waat 14h maanaam 2h bu fekkente ne vendredi la bëccëg gi étoile am dafay daal di ñëw taxaw 11h bu demee dafay dellu si 6h bu dee samedi la étoile am dafay ñëw taxaw 8h bu demee dafay dellu si 3h maanaam 15h kon moom Mor Ndiaye surtout Demba Njare mbirama ngoogu mu bàyyi ko xel incha allah góorgóorlu ci bàndeeg dogalu yàlla suñu borom xam naa nag bu faralee di bind inna fataana baax na ci moom lool bu faralee di bind suratu yusufa it baax na ci moom bu faralee di bind suratu mulki it baax na ci moom lu mu ci bind rek loolu bu wutee ñetti parfum yu amul alcool mu di ko jëfandikoo dana ko dimbali bu baax incha allah bu ñu ñëwee ci banam Fallou Ka comme ni mu ko bindee Fallou Ka comme ni mu ko bindee Fallou nag étoile bi mu amee tabian bi mu amee suuf la étoile bi nekk zuxal mu bàyyi ko xel tabian bi suuf la étoile bi di zuxal sarax yi nag mu ngi tënku ci diggante dugub ak mboq ak ceeb ak ñebbe ju xonq wala ju weex bu mu ci am
wala tamit gerte loolu moom moo nekk ay saraxam moom fàllu mu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allah bu ànd ak dogal yàlla. léegi nag mu des heure bi nga xam ne moom la étoile am yi di taxaw moom fàllu mu bàyyi ko xel étoile am boobu kon bu ñu jëlee alhamdulilah subhanallah bu ñu jëlee dimanche ci maanaam njëkk a jël bëccëg gi dañ naan dimanche ci bëccëg étoile am day ñëw taxaw 11h bu demee dafay dellu si 18h te moom mooy 6h ci ngoon. bu dee altine étoile am dafay ñëw taxaw 8h bu demee dafay dellu si 3h mu bàyyi xel. bu dee mardi étoile am dafay daal di ñëw taxaw 12h te moom mooy midi benn yoon boobu lay génn. bu dee mercredi étoile am dafay ñëw taxaw 9h mu bàyyi xel bu demee dafay dellu si waat 4h te moom mooy 16h. bu dee nag jeudi étoile am dafay génn incha allah bu ànd ak dogal yàlla moom fàllu ka moom étoile am bi dafay génn bu dee jeudi 1h lay génn ci bëccëg gi benn yoon boobu lay génn. bu dee vendredi étoile am bi dafay génn 10h bu demee dafay dellu si waat 17h maanaam 5h ci ngoon. bu dee jeudi bëccëg gi ba tey étoile am dafay génn 7h bu jant bi di fenk rek bu demee dafay dellu si waat 14h maanaam 2h. ñu ñëw kon ci guddi gi bu dee guddi gi étoile bi dafay jaw taxaw bu dee dimanche ñu njëkk a tudd bisu dimanche étoile bi day ñëw taxaw 1h du matin benn yoon boobu lay génn. bu dee lundi guddi gi étoile am dafay ñëw taxaw 22h bu demee dafay dellu si waat 5h du matin. bu dee mardi étoile am dafay ñëw taxaw 7h ci ngoon rek bu jant bi di sox lay ñëw taxaw bu demee dafay dellu si waat 2h du matin. bu dee mercredi étoile bi dafay daal di ñëw taxaw mu bàyyi xel incha allah dafay daal di ñëw taxaw 22h dafay ñëw taxaw 23h laa bëgg a wax 23h lay ñëw taxaw 23h bu demee dafay dellu si waat 6h du matin bu dee mercredi. bu dee jeudi étoile bi dafay ñëw taxaw 20h ci maanaam guddi 20h lay ñëw taxaw mu bàyyi xel incha allah 20h lay daal di ñëw taxaw moom étoile moom Fallou Ndiaye ci jeudi bi. mu bàyyi ko noonu xel bu demee dafay dellu si waat nag 3h du matin. bu dee vendredi bi dafay daal di jëw taxaw incha allah ba àddee ak dogal yàlla minuit lay daal di ñëw taxaw bu demee benn yoon boobu lay génn vendredi bi ci maanaam minuit mu bàyyi ko xel ci guddi gi. bu dee samedi dafay daal di ñëw génn 21h mooy 9h ci guddi kon 21h bu demee dafay dellu si waat 4h du matin kon. Fallou ka mbir maa ngi noonu mu bàyyi ko xel bu baax Fallou ka mbir maa ngi noonu mu bàyyi ko xel. léegi mu des kon Boubacar mu wax ne moom waxuñu ko woon maanaam lundi la wax mardi mercredi ak jeudi samedi dimanche kon moom mooy daanaka rek bis yëpp rek la wax ne waxuñ ko étoile am fekk kon ju ko étoile am moom Boubacar bu dee samedi bu dee dimanche comme ni mu ko waxee mu settantal bu baax a baax dafa mel nag jàpp naa ne waxoon naa xam naa dafa comprendre ni ñu ko waxee woon rek waaye daal ñu waxaat ko kon bu dee dimanche étoile dafay génn midi bëccëg gi dafay génn midi benn yoon boobu lay génn. bu dee lundi étoile dafay génn 9h lay génn bu demee maanaam bu ñëwee taxaw day dem bu demee dafay dellu si waat nag 4h maanaam 16h distance boobu nag ay étoile jaambur moom moo fi nekk xëy na loolu nga comprendre woon. bu dee mardi étoile am moom Boubacar comme ni mu ko laajte woon dafay ñëw taxaw 1h benn yoon boobu lay génn léegi nag yeneen heure yëpp ay étoile jaambur moom moo fay nekk nga comprendre ko noonu. bu dee mercredi 10h lay ñëw génn bu demee dina dellu si waat 17h yeneen heures yi si des yëpp ay étoile jaambur moo fay nekk. bu dee jeudi dafay ñëw taxaw 7h ci suba bàyyi xel mooy njëkk a ñëw génn bu demee dafay dellu si waat 14h te mooy 2h yeneen heures yi ci des yëpp waxtu étoile jaambur dafay nekk. bu dee vendredi dafay ñëw taxaw 11h lañu taxaw bu demee dafay dellu si waat 6h ci ngoon yeneen heures yi étoile jaambur la. bu dee samedi dafay ñëw taxaw 8h ci suba bu demee dafay dellu si waat 3h kon li nga waxoon ne Boubacar moom lañ la waxul kon yàlla yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan karim yéen ñëpp ngeen jariñu ci ñun ñu jariñu ci yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan karim
xëy na lu ñu mësut a wax ci vidéo waaye képp koo xam ne gis na ne it am na njariñ te nga yaakaar ne ni keneen mën na ci jariñu mën nga ko partager ak moom xëy na du ko wàññi dara du la wàññi dara bu fekkente ne jàpp nga ne am na njariñ ci ñeneen ñi incha allah yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraanul karim ku ñu egseegul ci laajam rek mën na ko bindaat ci vidéo yu bees yi ñu gis ko parce que mën naa am bu fekkee dafa bokk ci yeneen vidéo yi te egguñ ci bu ñuy jëlaat commentaire yi mën naa am duñ ko gis yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraanul karim